bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné suratul mursalati makkiyatun burne wal mursalati géñ naa ci malaaka yi nga xam ne ñoom la ñuy yónni wala géñ naa ci fas yi nga xam ne ñoo yor seenam séq te jëm ci toolu xare urfan am séq wa fal asifati géñ naa ci ngelaw yi nga xam ne ñooy riddi ason ak riddi wa nashirati géñ naa ci malaaka yi tasaare taw wala malaaka yi nga xam ne ñooy tasaare xéewal yi ak yi nga xam ne ngelaw yi nga xam ne ñooy tasaare niir yi wala malaaka yi nga xam ne ñooy tasaare sharia yi ñaar yëpp lay firi nashran ak tasaare fal fariqaati géñ naa ci way teqale yi farqan ak teqale fal mulqiyaati géñ naa ci malaaka yi sànni dikran ak waar ci xolab doomu adama wala dikran alquran udran mi mu nekk di ngant aw nuzran wala mu nekk di waar lan la yàlla géñ mu ne innama tuadun naka la def na tëkkoo leen ko di leen ko dëale ëllëg ci àlaxira la waaqoon aji tabbi la fa ida nujum mooy des ba bidiw ya tumisat marmaraleef na seen ak leer wa ida samaaw bés ba asamaan furijat xotteef na ko wa ida jibaalu bés ba dojja nu sifat mokkaleef na leen wa ida rusulu bés ba yonent yi uqitat seen waxtu maanaam seen rendez-vous ba dal di jot waxtu wiñ leen waxoon nañu ñëw ñu dal di ñëw looloy uqitat sàkkalees ko waxtu te waxtu wa jot li ay yawmin ban bés ujilat la digalees ko li yawmal fasli bés ba yàllay teqale jaam yi mu ne wa ma adraka lan moo la xamal ma yawmul fasli lan mooy bés bi yàllay teqale jaam yi mu ne way leen bugal yow may din kerab lil mukaddibina ñeel na ñi ñu weddi alam nuhlik mu ne ndax alaguñu woon al awalina ñu njëkk ña ba ñu weddee kay su ma nut bi am ñu tafal ca al axarina ñu mujj ña ba ñu weddee mu ne kadalika naka noonu nafalu la ñuy def tayit bil mujrimin def ko ci bàkkaar yi way leen xurwa ca safara yow may din keroog lil mukaddibina ñeel na way weddi ya alam naxluqkum ndax binduñu leen min maa yin ci ndox mahinin mu daaji siixlu mu daaji doodi mu kenn bëggul tudd kenn bëgg koo teg bët fa jaal naawu ñu mujjal ko moom ndox ma fi qaraarin ci laboratoire boo xam ne suxukaay la makkinin guddi bu ñu nuggal ila qadarin ba ci dayo ba ci dig boo xam ne maalumin bu ñu xam la fa qadar naa ñu dogal fa neex ma baax na alqaadiruuna ñoo di way attan ya way leen xuroo ci safara yow may din keroog lil mukaddibina ñeel na ñuy weddi ña alam na jaal ndax defuñu ci àddina arada suuf kifaatan mu nekk di béréb boo xam ne aji yaatu la mu aji boole la mu lépp li ngeen am muy dundageeg déegeeg li ngeen am yëpp ñu boole ko ca ahyaan ñu di way dund waam waatan ak way dee yëpp suuf si leen yore wa jaal naa ñu def fiyaa ci suuf rawaasi ay kenu chamixaatin yu yëkkatiku waasqinaakum ñu nandal leen maa ndox furaatin mu daa ji neex waylun xuroo ca safara yow may din keroog il mukaddibina ñeel na ñuy weddi ñi intaliqoo boy leen ila ma kuntum jëm ci li ngeen nekkoon tukaddimuna di ko weddi bii ci loolu muy mbugal ma intaliqoo boy leen ila dillin ngeen jëm ci keppaar ak safara goo xam ne di talaati shuabin borom ñetti cëll la dalilin keppaar ak safara nekkul aji law wala yuxni du jëriñit min laa bi ci takk-takk innaha jahannam termi ma ngay sànni bi shararin ci ferñente kal qasri yu rëy ba tol ni taaxum kaw kaano daanaka jimalatun wala yu tol ni ay jëlam sufrun yu gel waylun mbugal yow may din keroog lil mukaddibina ñeen ni ñuy weddi haada lii yawmun bés la laa yantiquuna duñu wax wala yuzanu defu digal lahum ñeel leen fa yaatadiroon ñu am ngant waylun xuroo ca safara yow may din keroog lil mukaddibin ñeel na ñuy weddi haada lii yawmul fasli mooy bésab teqale bi jamaanaakum boole nañ leen wala awwalina ak ñu jëkk ñi fa in kaane bu nekkee lakum ñeel leen yéen nag kay duñ pexe fakki doon yi na ngeen ma fexeel man yàlla bés ma leen dekkale yéen ñëpp ma dajale leen na ngeen ma fexeel bu ngeen ko amee wala ngeen man ko waylun mbugal wala xuroo ca safara yow may din keroog lil mukaddibina ñeel na ñuy weddi innal muttaqin naka ñi ragal ñu yàlla fi dalalin ñu nga tekkee paariya wa uyunin ak seew ndeya wa fawakiya ak foytef ya mimma yashtahoona ci lépp lu ñuy foytu ku loo lekk leen washraboo te ngeen naan haniyan ngeen di way ñu ndokkeel bima kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloona di def ko inna ñun kadalika naka noonu najzi la ñuy fayee almuhsinin ñi nga xam ne ñoo rafetal way leen xurwa ca safara yow may din keroog il mukaddibina ñeen na ñuy weddi ku loo lekk leen wa tamattau te ngeen xeewu xalilan tuuti rek loolu lay doon ndax addina yàggut innakum yéen mujrimoon def ko ci bàkkaar ngeen waylun xurwa ca safara yow may din keroog lil mukaddibin ñeel na way weddi ya wa iza qiila ndem waxeef na nag lahum ñeel leen ne irka'u julli leen ñoom laa yarka'una ñoom duñu julli waylun xurwa ca safara yow may din keroog
lil mukaddibina ñeel na way weddi ya fa bi ay hadisin ana ban waxtaan baadahu gannaaw alquran yow mi noonu la ñuy gëmati te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct